erreur ma ta ñak té mom contrôle lamb té mom bañu lamb ndax 90% yi jëri nak kessep ay mbeur lañ c'est ko wax gi lamb momuko da am ko mom da am ku mom kaddu gi man sama analyse ma bop waaw mom ku bëgg lamb la waaw cheikh fo bu ñu joxe yeen mbir yoon bu xawé 10 ni fo nga xol loko géré wé xam nga gaay ñoom ñoo mëna yaawil quoi gaay ñoom mëna ngandil affaire yi agrafé affaire yi Sénégal ku wax lamb wax football ku wax football wax lamb am leena contrôle lamb dé c'est que mom bañu lamb contrôle lamb c'est que wax jott mu wax lamb taxul mu wax lolu waaw waaw lamb taxul mu wax da am ku tax mu wax lolu waye mom du lamb non manam xam nga mën na nek ben genre règlement de contrôle mo kéré nak kéré mais taxul lamb taxul mu wax lolu ndax gaay na ba ma ko gisé mu wax ak gaay suñu agrafé wax je ak nit ñi lu ñuy waxé mais dama analyse ma bo ba xamné ci soxlu lamb iñanu lamb lamb ci ba am lolu mu wax dafa am kenn ku ko mo mais pas lamb xam nga ñi état bu sok sok ndox mënta ñak jëf jëf mënta ñak galan ko mënta ñak waaw xam nga tay su démé bu sonko bu dal di ko jox ki mom non luñu doore dar ki mom non dar façon mu séra ko waaw sonko président sonko dafa jëne jabb xamna fu mu tankam waaw dugg ko xamna amul benn communication wala dugg ko xamna gën amul fu mu tankam mu def benn communication bo xamna ni communication mardi tayu waaw waaw mën dal lu ko gisé dal gaay xam nga mën ta ñak lamb taxul bu doon sama sawru gaay ñu jëm ak jappale gaay gaay liggéey mo gëmi galan galan ko rek jëf jëfé ak bi xéx ak di indi saaru sax ak indi affaire suisse gaay mëna dakh ginaar sen dakh gila di waxal sen soxla man lool anduma ci ku ni kurul juum amul yu suñu way dox ni kurul juum amul yalla ko dul ju yalla ko dul ju mo da bu doon sama sawru da ba man sama analyse ma bop lamb taxul mu wax lool borom du ngi wax kenn lu ñak waaw da tax luma gisé gaay mom xamna ne mom birim ku tek mom ki ngi re waji mom ku baax la man gis na ko bi ta communication ba li ngi re wa adrim soule mom vraiment mom wax deug ci yalla mom nekku nit ko soxor nekku nit ko iñan ndax def lu mu dekkay kess bu deug beuk ay mbeuru kess di beure mu len iñan lolou amul fenn ñuy wax rek ñuy soppe mom lamb taxul mu wax lolou gaay ñoo ñom ñoo créer sen affaire rek xamal bokk ci def lo xamna sax dugul ko xamna tok dugul assalamu alaykum wax dugul waxun ci malik musa sa ñoo ko dugul fi ay jabb yow di gindi ayru non taxul ñu gër taan bi jëpp doon ben li waaw lolou taxul lamb wax lolou dafa ku ne senegal xamni lamb daal lamb ak football ci wax daal ka wax jodi lu lamb momuko te gaay ñoo bëgg agrafé affaire rek ñoo bëgg fo xam nak suñu non xam na ñu daal grand président ci li wër manu waji xawmako daal ka mais senegal ñu ni dañuy dégg teul rek ñi dam na daal ba communication man anduma ci daal ka loolu mu wax dama ne mom su nekkal te ñu sék na gum jamm salam yaa mo dégg ha man ma nek sama promoteur ma bëgg ko delantu ko suma neexati nekk drapeau ku baxul ku baxul ñu tuddé ndam ku baxul ñu tuddé doom ku baxul ñu tuddé drapeau da ngay rukkar ma tay mu suma neexon tay bu jëkke say man na bayina bari mu jëk sama drapeau mu tuddé ko monsieur le président Ablaye Wade wala mu tuddé ko président Jomay Fay wala mu tuddé ko Sonko wala mu tuddé ko kenn ci ministre yi kenn mënu ci dara dañu waxante ndax ñu ñu fi nekk té faculté ñu dañu problème ci ñu leen tuddé drapeau mais dañu bax ma ñu leen tuddé drapeau drapeau dañu ko jaaru jëss bu gnaas la la mo wara ñun mbeuri bu amé comme ñu dem suñu xar ñu ñu may xaliss comme classe andawé guyar ak classe ak yene kilifi dina nek bi dëkk bi ñu dem ci ñom ñi may xal ñu jappal suñu combat té faculté amu ñu ñu ñom yaakar ski dëñ gën suñu voilà lolu dañu mo tax am gaay am ñoo ñu bëgg créer ay buzz di créer buzz di dëkk dëgg di tel rek ñu ñu bëgg ci am bénn école bokk ma ak ñoo ñu ndax man ba bay xew ay youtube ay tiktok yi ni xewul ñu way ñuy waxante ñoo tax ouple ci yow dañu mais xama gaay la ñu bëgg tok ci média yi di sadar yi def la suñu di xassé duma jolé lolu man dal lu bëgg wax lu bëgg wax dal mom soxru iñanu dañu xam kuñ jox pétrole kuñ jox gaz kuñ jox essence xam ni sonko dafa ñu jappako té fekk na ci innocent wala té ko ndar du ko dox dara du ko dox benn poste gaay ñoo bëgg agrafé gaay lolu mu wax yam lamb momuko ba sax xax na bëgg dal lolu laaji waaw no biram waaji dal man ko ñaanu yalla yaa na ligéem yox ci réssi yam def sénégal yépp lu ñu leen doon benn ñu kafré am jamm ak salam lamb ji mëna neex moy mu commencé do def sama spectacle def sama animation yaa na karma lamb pour ñëpp la yaa na karma di ñaanal yalla réew ñëpp am jamm ñëpp am jamm ak salam mo gëru gaay nekk di saga ñu def duñu dara sa ñu commencé toy na waral xam man mom ku xam yaa xam ci Ablaye Wade am waaw li ñu waxante ko xam yaa leen yaa kérok mo sa message lu wax man tam ma gëna mëna gaay lu santi carte do way
Thank you.